asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. léegi rek xanaa gisoon ngeen ma posté benn vidéo bi ma ko posté dama génn récréation di xool ni sama téléphone ma gis ñu yónnee ma benn vidéo bu ma jotul woon gis ci mbirum kooku ñu wax ne dañu ko taal ci Kaolack. biñ ma gisee vidéo boobu ma dem supprimer bale pour reprendre ko yokk ci ay kàddu ba yàgg ma jàpp ni loolu jubul, bàyyi boobu te defaat bii mooy gën. su ko defee mu doon complément, ñaari complémentarité. ma daal di koy posté waat yaakaar naa ne léegi mu nekk en ligne. maa ngi jéggalu mbokk yi ci dindi gi ñu ko dindi woon, loolu rek la. bëggoon ko complété ba yàgg ma ne déedéet nañ fi bàyyi boobu def beneen, bu ko defee ñaar yépp mën a ànd. bi ma seetaanee nag bu mujj bi ma seetaanee vidéo biñ ma yónnee moo sooke ma yittewoo def bii. ñoom ñaar nga xam ni benn wax bi la te soriyoowuñu, matul waxtu. li ko sooke mooy ma gis ni laata ñu koy lakk, bañ ko génnee fañ ko dencoon, dañu ko jàpp di ko lawtee di ko taal. laata ñu koy taal ñu ñori ko ba mu set, ñori ko génnee awraam. man image boobu bi ma ko seetaanee dama ne est-ce que man ay doomu aadama laa gis ñuy jëf, walla boog ay bukki yu jàpp benn kéwél ci àll bi di ko waaj a séddoo. man dafa mel nañ loolu laa gisuma ay doomu aadama yu nekk ak seen moroomum doomu aadama. man gisuma loolu, déedéet. parce que jëf ju ni ñaawee, bu ma bàyyee fële sax danger bi nga xam ni moom la manipulation, maanaam laal gi ñuy laal yaram yi ku faatu ba ñu suul ko ba mu tàmbalee def dara, bu ko deful ci biti ma ngi koy def ca biir. wala iyaasu billah, xëy na xamuñu it lu ko faat. est-ce que faatuwul ci feebar buy wàlle? est-ce que ñu dem génnee ko ci condition yooyu di ko lawtee laata ñu koy taal? ñu taal ko publiquement ci mbedd mi. est-ce que taal gi ñu ko taal di ko incinérer noonu, lakk googu, est-ce que moom it du jur jeneen wopp joo xam ne ji wala iyaasu billah duñu xam fu muy yem? waaye ñu ñëw nag ci wàllu ñaawteefuk jëfi doomu aadama. parce que nag kooku ñuy def noonu nag nit la, tànk, loxo, nopp, bakkan, baat, bët, gémmiñ. te mbokk la it nag, ku mu neex ku mu naqari am nañu mu bokkal. gis nga ñooñu mu bokkal waroon ngeen a sédd lu mel noonu ci biir. su fekkoon ne ku naan sàngara ba màndi ñu jël ay xeer joor la ko, ba tey àddina tukki na. bu doon nag sharia li mu sant ci ku njaaloo waliyaasu billah moom la santaane, ñaata kaa ngeen fi xam, ñaata lu jeex du xaaj. réew moo xam ne mii indiscipline bi dafa jéggi dayoo. waxoon naa leen ko fi ne leen nguur gi dañ ñoo bàyyee suñu bopp. lii tey jii ku leen defoon ñoom meachaaru lii, maanaam fukk boo jëloon benn rek, benn fukk ñaawteef, benn bii rek boo ko jëloon tey jii ñoom ñi jëflante nañu ak yow. jàpp nañ fi ay nit tëj leen ci ay wax, benn mot, un seul mot de trop. jàpp nañ ci ay nit tëj leen ci waxin, ñu interpréter seeni wax à leur façon. tey ji ñu gis lu jara jóg, jara wax, jara enquête ba xam ñi jëf-jëf ji, ñi ko xalaat ñan la. yoon jëflanteeg ñoom, parce que réew warta doxe nii. gis nga mbir mi moom il faut que ñuy waxante dëgg. parce que ñii
waxoon naa leen ko ci vidéo bu njëkk bi waxuma ak ñoom l'islam parce que amuñu soxla ci l'islam déedéet amuñu soxla ci l'islam jéemu ñoo xam seen diine am ñoom comme ay xar ulaika kal an'am bal hum adallu ñoo gën a sànku ay xar seen xel yi duñ ko jëfandikoo li ñuy def mooy li leen neex moo leen neex li leen neexul neexu leen li leen neexul dafay jóge léegi li leen neex day am léegi façon bii la ñuy dunde ci réew mi gënu leen ki ngeen di jàpp di ko summi di ko rey tanewu leen ko seen jëf ji moo gën a ñaaw moom la mu jëfoon te nag am ngeen problème yéen problème bu mag ngeen am waxuma ña ko def directement waxuma ña ko sulli waxuma ña ko doon summi waxuñu ma ña ko doon taal waxuma ña indi almet ña indi briquet ña indi pono waxuma ñooñu ñëpp ña fa taxawoon di seetaan am nañu bàkkaar bu toll na ña nga xam ne ñoo taxawoon di seetaan ñuy rey giréemu yont yàlla saalix ñoom ñoo tolloo bàkkaar wa qaala lahum rasulullahi naaqatallahi wa suqyaha fa kaddabuhu wa aqaruha fa damdama alayhim rabbuhum kon ña doon loj ak ña doon seetaan ña doon tëgg ka fecc ña doon juble ña doon wax allahu akbar ñoom ñépp am nañu bàkkaar bopp duñu ko teggi ko lu dul dañuy taxaw ci kanam suñu borom layoo ko ndax futti nañu awray jàmbur joo xam ne ji ñoom jotewuñoo moom dara moom seen suñu borom la joteel bu jëfee ay ñaawtee faaxisha kooku yàlla la ko amal problème waroon nañu bi muy dund ñu ne ca koñ ba maa ko dégg nag chef de quartier bi wax ko mi ngi ci vidéo yi ca koñ ba la dëkk àgg na sax ba ne daan na fi dugal ay gune daan kii ñuy cagatu yooyu bu ngeen ko fajul booba ngeen bàyyi ba mu faatu ngeen ne kenn du ko fi denc pour lan parce que réew mi moo nekkul ci loxo réew mi nekkul ci loxo te moom it amuli mbokk parce que mbokk su ko amoon lu mu gàtt-gàtt-gàtt am na benn mbokk boo xam ne xëy na waroon na ko mën a taxaw te gis nga bu fekkee ne nit dafa faatu ci société foofu sori na médd bu dee woon ci seen pénc moomu rek ngeen di fexe nu ngeen ko suule ndax bañ a loru benn médd bu ngeen ko bàyyee yéen ñëpp am ngeen ci responsabilité bu ko kenn suulee suulal na ko ñëpp ngeen dem ci armeel yi amuleen lu ngeen di def lu dul sulli ab néew xanaa lu gën a tuuti woo leen ñi ko fa suuloon ne leen jël leen ngeen yóbbu ñu sàkk pexe seen responsabilité génn ci ngeen jàpp ko summi ko def ko yaramu neen di génnee awraam ngeen jàpp ko yóbbu ko ca pénc ma taal ko fa yéen xamuleen sax lu fi mu ne nii ci gan guddi ngeen nekk te bët setagul lii nag moom man nag bokkuma ak gaa ñi nga xam dañuy wax ngeen naan noppil wala di jéem a menacé que man yooyu moom dérangé wu ma li wérte wóor daal noonu bés bu tey bés ni tey jàpp leen ne kooku moo leen gënu demin parce que lu ngeen jaamooti yàlla su ngeen moytuwul suñu borom yàkkal ko te su ngeen moytuwul ñaaw téef yi mu doon def soo moytuwul ñu yàkkal leen ko parce que yàlla moo maandu seen yoon nekkul ci koo xam ni kii xas na ba faatu bu bon dund sax ñu atte ko mais ku faatu ba pare amatu leen benn ci mbiram wa amruhu ilallahi loolu la alquran wax ko defee ñu yemale kàddu yi fii ba beneen assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu